أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأجرنا بالظفر. mbokki daairatul ihsaan, seen mbokk, seen soppe, seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci cheikh lislaam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat nañ ak yéen ci suñ dars bi nga xam ne mooy darsu ruuxul adab bi ñuy faral di amal alxamis bu jot bu ñu amul benn ngànt. tey mooy suñ juróomeeli dars. ba tey ñu ngi toll ci walaazimu laazima zi tariqi biza yunaalu ribxu بالتحقيق ولست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح مكملا شروطه المقررة مكابدا آدابه المعتبرة. ولازم فريون نيكو ba fi ñu yem. xaj nañu jaaraat ci fin dars bi incha allahu buñ ko fàttewut. waaye liñ bëggoon a leeral rek mooy li tax ñu taxaw fii mooy walaazimu gi sëriñ bi wax Mawlana Cheikh Ibrahim laazima tariqa nga xam ne mu ñuy dénk ne nañ taxoo laazimi tariqa bi. laazim bi dafa ëmb li ñenn boroom xam-xam yi gis ci borom xam-xam fayda bi mooy ne dafa ëmb da nga wirde lazim bi ñu wirde suba ngoon ak wasifa ak zikru jumaa. ndax wirde lazim bi ñu wirde suba ngoon lazim la. lazim mooy loo xam ne yaa ko warlu sa bopp danga ko war a taqoo. mooy loo xam ne danga ko war a taqoo, loo xam ne danga ko daf laa war nga war koo def, danga nga war koo taqoo. duwut ne daf leen neex nga def ko mu naqadi la nga bàyyi, wala ngay am envie def ko amoo ko nga bàyyi. duwul loolu, lii daf laa war danga ko war a def. loolu mooy lazim. kon werdo wi suba ngoon gi lazim la. wasifa lazim la, nit daf ko war a def ba bu set. ab tijaan moom daf ko war a def ba bu set, war a wasifa ba bu set. naa lazim suba war a lazim ngoon war a wasifa wax ba bu set. dégg nga war a zikru jumaa gannaaw tàgg sànni ajuma ju jot. léegi nag ñett yooyu noonu nga xam ne mooy ponki tariqa bi moom lañ bëgg a leeral, moo tax ñu taxaw fii. boo gisee dars yi passé na ñaari dars wala ñett yëpp ñu ngi ko def ci wàllu wirdo wi. ci ngeneel yi, ci charte yi, ci yi nga xam ne moom lañu sib, ci yi nga xam ne moom lañ tere, ci yi nga xam ne moom moo dagan. dégg nga ci waxtu daruri yi, dégg nga ci waxtu muxtaar yi kon ak waxtu daruri yi yëpp indi nañ ko pour leeral lazim bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim di wax nañ ko taxoo lan la. ndax lazimi werdo bi rek la, werdo suba ngoon kese, wala ndax dafa ëmb wasifa ak zikru juma li gën a
li ñu bëri wax mooy dafa ëmb wasifa ak zikru jumaa bu waxoon wérdu lazim rek yem ci kon wérdu wi la suba ngoon waaye bu ne lazim tariqa bi rek dafay ëmb lazim yëpp rek mu nga cee déggee lazim yëpp am na ñu wax loolu moo tax ñu taxaw ci mane pour leeral li ci aju soo ko continuer nag soo ko jàll di firi dafa am masail yoo xam ne nii boo am na ci yoo xam ne boo ci àggee foog nga taxaw ci am na loo ci war a faram-fàcce doo ñëw rek mu mbëstal ko jàll dafa am yoo xam ne dafa mat a leeral moo tax ñu taxaw ci nii di pour leeral yooyu dars bi passé ñu ngi yemoon ci dars ñeenteel bi passé ñu ngi woon ci wirdu lazim yi wirdu lazim suba ngoon waxoon nañ leen ponk yi wirdu lazim ponk yi mooy astaghfirullah ak salaatu ala nabi bu mu mën a doon te salaatul fatih moo gën ak laa ilaha illallah bu nekk téeméer gannaaw boo jàngee a'uuzu billahi ta'ala jàng fatiha waxoon nañ leen ni tamit yooyu mooy ponki wirdu wi kon wax nañ leen ponki wirdu wi ponki lazim bi moom boo ko déggee lazim suba ngoon lañ ci jublu mooy wirdu lazim buñ ko waxee rek suba ngoon lañ ci jublu waaye wasifa yi tamit lazima la lu ñu war a taxawloo zikru jumaa yi tamit lazim la lu ñu war a taxawloo kon ñu ngi woon ñun ci wirdu lazim bi wirdu yu suba ngoon ci lañ nekkoon ma ne woon nañ ci mottali tuuti te continuer te dem ci des te mooy lazim mooy wasifa ak zikru jumaa lazim bi waxoon nañ charte yi te charte yi ñoom ñëpp a ko bokkale am na ute yu ci am yooyu dañ ko leeral buñ ci accès waxoon nañ kon charte yi nga xam ne mooy charte bi aju ci jëmmi tijaan gi ci boppam ñetti charte yooyu nga xam ne moom lay tijaan yetoog tijaan bi di wéree waxoon nañ ko duñ ko baamtuwaat waxoon nañ charte yi nga xam ne moom aju ci wérdo yi mooy wéral wérdo yi nga xam ne mooy tax wérdo yi mën a wér mooy juróomi charte yooyu charte sixa yooyu duñ ko baamuwaat waxoon nañ ko ponki wérdo yi tamit wax nañ ko te mooy astaghfirullah salaatu ala nabi te salaatul fatiha moo gën laa ilaaha illallaah bu nekk téeméer yi mooy ponki wérdo yi bu ñu waxee ponki wérdo yi loolu la bu ñu ne ponki tariqa bi mooy lazim wérdo lazim suba ngoon wasifa zikru jumaa bu ñu ne ponki wérdo lazim astaghfirullah salaatu ala nabi te mooy salaatul fatiha gën ak laa ilaaha illallaah bu nekk téeméer bu ñu ne ponki wasifa bu ñu ne ponki wasifa a'uuzu billahi astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum lañ ci jublu dégg nga salaatul fatiha juróom fukk laa ilaaha illallaah téeméer jawharatul kamal fukk ak ñaar buñ ne dégg nga kon buñ ne ponk yi rek kon ngeen xam luñ ko laafal rek ngeen xam ne bu dee wérdu lazim la ngeen xam yàlla bu dee wérdu lazim la suba ngeen xam bu dee wasifa la noonu bu dee tariqa bi tamit noonu kon ma ne waxoon nañ leen surutu sixay wérdo wi yi nga xam ne mooy tax charte yi nga xam ne mooy tax wérdo wi wér waxoon nañ leen charte kamaal yi waxoon nañ leen yi nga xam ne moom dañ koo sib dañoo sib ki wérdo di ko def ku dellu ci darsa yi ci gannaaw da nga ko gis waxoon nañ leen yi nga xam ne dañ koo tere nañ koy wérdo di ko def waxoon nañ leen yi nga xam ne dafa dagan waxoon nañ leen moxtaar yi wérdo yi lazimi suba fan la commencé fan la yem daruri yi wérdo yi suba fan la commencé fan la yem ne ku ci wérdo da ngaa joxe ku wérdo ci gannaaw seen ci ñaari waxtu yi nag moom da ngaa fay waxoon nañ tamit leeral nañ tamit ne wérdo moxtaaram lazimi ngoon fu mu commencé fan la yem moxtaaram lazimi ngoon fu mu commencé fan la yem ak daruri lazimi ngoon fan la commencé fan la yem waxoon nañu tamit ne wérdo suba si mën nañ koo jiital ci guddi gi ngir ngëneeli wérdo guddi dafa dégg nga zikkar guddi dafa ëpp ngëneel wérdo bëccëg zikkar bëccëg ci ay daraja yu bari dem na ba ci juróomi téeméer yi ful nañ ko ba juróomi téeméer daraja ëppee na ko juróomi téeméer daraja mbaa waaw naka noonu waxoon nañ leen ni tamit ne mën nañoo jiital kon wérdo guddi gi
werdo suba si mën nañ koo jiital ci guddi gi. waxoon nañ la waxtu yi nga xam ne ci lañ ko war a tàmbalee gannaaw boo jullee gee bu ñu jullee gee ba mat waxtu da ko daggee foofu ba fa fajar di xaree mën na cee jiital werdo yi. ñu ne masalan boo jullee woon gee tey 8 heures nga toog ba 9 heures da ko daggee 9 heures ba fajar di xar diggante boobu mën nga cee jiital sa werdo suba. waaye nag boo toogee xanaa nga biddanti ba fajar di waaj a xar nga jug ne da ngay werdo da ngay jiital sa werdo bu fajar gi xaree su boobaa da nga mottali de. waaye nag buñ jullee fajar ba pare moom buñ jullee suba ba pare da ngay bamtuwaat werdo yi. loolu pour mu leer waxoon nañ werdo suba si mën na koo jiital même su fekkee ne du am ngànt ca suba si. waaye werdo ngoon gi werdo tàkkusaan gi nit mënu koo jiital lu dul dafa war a am ngànt rek dafa war a am ngànt. te su koy jiital tamit du ko jiital ci bés ba foofu ca démb ji la koy jiital maanaam bu jiitalee werdo suba ba pare teg ca werdo tàkkusaan waaye nag ci charte mu war a am ngànt ca tàkkusaan gi. waaye xaar ba war a am ngànt ci tàkkusaan nga xaar ba ci suba sa ba ca bëccëg nga ne waaw tàkkusaan damay am ngànt xaaral ma julli suba ba xaaral ma def sama werdo ma julli suba ba pare def sama werdo suba su ma paree jiital tamit sama werdo tàkkusaan loolu mënta nekk ci bés boobu doo ko ci mën. waaye ci démb ja tamit da nga koy foog nga toftale ko ndax dañoo bëgg werdo yu mu toftaloo. waaw werdo yi dañoo bëgg mu toftaloo te tamit werdo yi ni mën na koo jiital kanami julli ndax werdo bi dafa tënku ci julli gi. tariqa bi ni nga ko xamee dafa tënku ci diine lépp lu diine di aay na ko lu diine la bañ na ko. gannaaw julli rek ci nga mën a werdo. waaw gannaaw julli rek ci nga mën a werdo lu dul li nga xam ne nangu may nañ jiital gi te loolu gannaaw julli gee lañ wax ba mat waxtu mën nga faa toog ba fay fajar di xaree nga def nga boo jiital ñaari werdo yëpp dafay fekk nag werdo tàkkusaan bi moom nga am ngànt. waaye werdo suba bi moom même boo naree am ngànt boo waree am ngànt ak soo ko am yëpp may nañ la nga mën koo jiital bet bu set ngir werdo guddi. werdo tàkkusaan bi moom mayuñ kenn mu jiital ko lu dul ne dafa war a am ngànt ca tàkkusaan ji rek te boo koy jiital foog nga jiital ko ca démb ja doo xaar ba bés bi dugg. loolu defe naa ne leer na. da nga koy toftaleeg werdo suba si ngay def werdo suba ngay jiital werdo suba si ba pare teg ci werdo tàkkusaan ndax dañoo war a toftaloo ñoom ñaar. loolu yi tamit indi woon nañ ci ay leeral. waxoon nañ ne charte yëpp nit dafa war a sàmmwante moom lu dul ngànt yi tax nit am ngànt yi may waxoon nañ ko jarul ñu ci delluwaat. charte si xay laab ci xabas laab ci xades ak laab ci xabas. laab ci xades moom waxoon nañ ko jàpp sangu farata tiim yi mooy laab ci xades. yii nii ku ci fàtte benn dégg nga moo xam laab ci xades la wala laab ci xades nga wérdoo nga fàttali ko da nga war a dem laab baamtuwaat wérdo bi. waaw da nga war a dem baamtuwaat wérdo bi da nga war a dem laab baamtuwaat bi. kuy wérdo ba ca digg ba dégg nga tamit mu tojal dafa war a dem jàppi jiwaat wala bu dee tiimee farata mu dem tiima pour wérdo wérdoom. waaw bu fekkee ne nit dafa sol yére mi tamit wala mu am sobe ci barab bi mu toogoon mu wérdo ba pare soo koo gis kooku dafa war a dindi sobe soosu baamtuwaat wérdoom. waaw ba tey koo xam ne dafa am ngànt masalan ci sutur awra amul lu dul benn yére te yére bi mënut a suturaal awraam yëpp moo xam góor la moo xam jigéen la kooku may nañ ko mu sol loolu wérdo. waaye nag bu wérdo woon ba pare tamit ci loolu ci far diggante masalan koo xam ne ni caabi néegam dafa réeroon mu amee benn yére rek yére bi mënut a suturaal awraam mu sol yére boobu jàng wérdo yu jot na mu bañ waxtaan mi mu bañ waxtu yu passé mu sol yére boobu wérdoom waaye laata waxtu daruri bi di jeex caabeem ji feeñ na ba mu jot yéreem kooku dañ koy wax ne ko mu solaat yéreem mu sol yére bu jot dégg nga mu suturaal awraam yi baamtuwaat wérdo. koo xam ne tamit dafa am ngànt koo xam ne dañ ko waxee mu wax benn baat may nañ ko wala mu wax ñaari baat koo xam ne dafa nit dafay wax loo xam ne mënu cee ñàkk tontu mu wax benn baat mbaa ñaari baat may nañ ko su ko ëppee wérdoom yàqu na daf koy baamtuwaat.
bu dee ndeyam ak baayam ñoo koy waxee wala sëriñam dégg nga mën naa wax ak ñoom ba saa yuñ baree mu continuer doon te du yàq dara. bu dee jigéen la borom këram yi tamit noonu mën naa wax moom ba pare mu continuer te du yàq dara. bu dee jigéen nag mooy waxee jëkkëram loolu utee nañ ci waaye ku mel ni si Ahmed Sukayri wax na ci Nuuru Siraaj dégg nga ne bu fekkee lu damm xaati ndaw si war na ko mën a tontu su paree moom góor gi mu jàng ni muy jàngee mooy astafurlah téeméer yoon dégg nga koo xam ne dafa am ngànt yi tamit ci jublu koo xam ne dafa am ngànt yi tamit maanaam ku am ngànt yi tamit ci kuy dox masalan wérdu wi jot na waxtu wérdu wi jot na waaye mu am fu mu war a dem muy dox ak tànkam mënta ñàkk wérdoo mënta ñàkk dem foofu yi tamit am na ngànt may nañ ko muy dox di wérdoo waaye nag na xool dàllam yi bu baax gannaaw bu mu laabee ci xadas ak xabas na bàyyi xel dàllam yi mu sol ba xam dëggut dara na bàyyi xel tamit mbedd mi muy dox suuf si muy dox ba xam tamit amul ay sobe yu ne ci kanamam nga xam ne daf koy mën a moytu. bu fekkee kuy jublu penku la yi tamit jublu penku tamit kiñ may mu jublu feneen fu dul penku mooy koo xam ne dafay garder alali jàmbur mbaa loo xam ne alalam la kooku may nañ ko mu jublu fa alal ji jublu. bu fekkee ne bitig la bitig bi fu mu féetee du penku may nañ ko mu toog di wérdoo jublu ca bitig ba ngir ne dañ koo dénk bitig bi pour mu ko war koo garder te bu ko wanee gannaaw nit ñëw def ci dara mu nekk mu wadd ci kawam mu daanu ci kawam lor la mën ko ca fekk may nañ ko mu jublu mu jublu lañ koy seetloo wala lañ ko dénk wala lañ koy garder loo bu fekkee àll ma sax may nañ ko mu xool ko ndax bañ yàq-yàq am ci. wala mu nekk ci barab boo xam ne bu jubloo penku dara mën na koo féete gannaaw lor ko kooku may nañ ko mu jublu fa mu ragal dara féete ko fa dara ñëwul ko fa lor ko mu jublu fa bu dee dafa nekk barab boo xam ne bu muy ragal la yooyu may nañ ko. waaw koo xam ne tamit dafa weddowut ci waxtu ci dafa xëyut weddu subaam ba si àjjuma mu dem ba ci jumaa ji mu gis ne imaam bi ñëwagut war na fee mën a jàng wérdoom yi mu commencé rek imaam ñëw toog ci minbar bi ko wax nañ ko ne ko dañ koy wax ne ko mu xool fan la yem rek mu téye foofu mu xàmmee ko mu dagg bu daggee ba imaam xutba ba pare ba julli ba pare mu continuer wérdoom te du yàq dara. bu fekkee ne nag ci diggante bi bu fekkee ne nag dafa fàtte jàng yeneen dog yu bokkutoon ak lazim bi kooku moom boobaa dañ koy wax ne ko mu bamtuwaat wérdoom kooku dañ koy wax ne ko mu bamtuwaat wérdoom. kon yooyu bëgg nañ daal luñ ciy fàttaliku ñu wax kook mbokki taalibe yi. kon noonu la ñuy duggee ci li nga xam ne mooy wasifa. wasifa dafa nekk loo xam ne wax naa leen ponk la ci ponki tariqa bi lazim la lu ñu war a dañ ko duwul ne daf leen neex nga def ko mu naqadi la nga bàyyi ko déedéet dafa war nit ki bet bu set dafa war tijaan bi kon laa bëgg a wax bépp tijaan wasifa bet bu set daf ko war wasifa bet bu set daf ko war. wérdo nag lazim ku fekkee kuy tiim la koo xam ne tiim mooy farataam du mën a wérdo lazimi suba ak lazimi ngoon ci benn tiim lazim bu ne daf koy tiimal du mën a boole lazim ak wasifa itamit benn bu ne daf koy tiimal. wasifa moom danañ ci ñëw képp koo xam ne tiim mooy sa farata tiim da ngay tiim jàng wasifa xanaa jàppoo xanaa tiim nga def bu àggee ci jawharatul kamal moom doo ko jàng da nga koy wattalee ñaar fukki salaatul fatih ñaar fukki salaatul fatih mooy remplacer jawharatul kamal bi ci xaqi koo xam ne nii dafa tiim ndax salaatul fatih képp ku war a jawharatul kamal képp ku koy jàng loo xam ne dafa dana mat juróom-ñaar wala mu paase ko rek war ngaa sàmmwante charte yi mooy doo ko jàngee ci barab boo xam ne
du jël mënta jël juróom-benn nit doo ko jàngee lu ëpp juróom-ñaar doo ko jàngee ci barab boo xam ne nii mënta jël juróom-benn nit doo ko jàngee tamit ci barab boo xam ne nii du barab bu laab même bu barab ba laabee tamit te am ay côté yu mu dend ak yoo xam ne nii dafa am ay xet yu dégagé di fa jàll di fa ñëw di agsi ci barab ba tamit waroo ko jàngee foofu nga war a seet barab bu laab boo xam ne benn xet gu xasaw nekk fa wala xet gu bon nga jàngee ko fa ndax Jawharatul Kamal foo ko jàngee moom jawhara ba agsi ci juróom-ñaari bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw dégg nga yonent bi dafay ñëw te yonentu kenn waru ko indi ci barab boo xam ne barab bu tilim la dañuy nettali Sayyid Abdullah yi moo ko nettali radiyallahu anhu mu ne dafa am benn waaye bu ko mos a nettali ne ko dafa mu amee woon ab bitig mu ne waa ji dafa amee woon bitig bi mu ci doon jaay ay mel ni ay sobleeg ay laajeeg ay yu ni mel daal léegi moom buy wasifa dafay puus fi mu mën a laal si jaadaam bi rek toog wasifa benn bés ñu wasifa pare rek mu gis Sidna Abu Bakrin fekk boobu yonent salaase ñëw na ak ñeenti saxaaba yi mu gis Sidna Abu Bakrin mel ni ku xaw a poñe noonu mel ni ku xaw a mer ne ko yow doo rus waxtu bu nekk rek ngay indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa barab bi nga xam ne dafa tilim setu doo rus loolu doo rus waaje ñetti fan lañ ci teg dégg nga mu génn àdduna ngir tiitaanga te bi muy laata muy génn àdduna ñëw na Seydina Abdullahi di koy nettali di yaakaar ne moom dagg na dafa dagg tarixa bi waaye ñetti fan lañ ci teg rek tiitaange boobu moo ko jàpp mu génn àdduna bàyyi mu ne moo yeey kon lu ñu war a sàmmwante la ba tey tamit li ñu waxoon ci wérdu bi ku xam ne dafa yéexe wérdu subaam ba zikru jumaa jot dégg nga ba mu nekk kon ci di wérdo ba mu nekk ci ba si ajuma loolu waxoon nañ ko léegi li àtte bi bu fekkee tamit ba si korite la wala tabaski imaam bi di xutba noonu ba imaam bi ak seen arrêté bañ imaam bi xutba ba julli ba pare mu mottali wérdoom bu ci tegaatee leneen loo xam ne bokku ci wérdo yi kooku dafay bamtu bu ci tegaatul dara nag xanaa fa mu yemoon rek la tàmbalee continuer su boobaa dara su boobaa mat na ndax déglu xutba moo xam xutbaay tabaski la moo xam xutbaay korite moo xam xutbaay ajuma loolu wareef la moo tax kooku sax ku fa toll dañ koy may au lieu que muy jàng salaatu fatiha muy gudd na jàng salaatu annabi bu gàtt rek nga xam ne ni diggante bi nga xam ne bu yëgee ni imaam baa ngi imaam a ngi waaj a agsi ci barabi julleekaay bi te bu ñëwee day xutba te bu commencé xutba damaa war a dagg sama wérdo bi moom mu gaawantu jàng fa salaatu annabi bu gàtt nga xam ne balaa imaam a ñëw mu arrêté mu pare mooy gën waaye bu fekkee salaatu fatiha la jël ba imaam fekk ko ci moom day arrêté su paree continuer su ci dugalaatee bu dagalee dara ci diggante bi maanaam mu def fa ay baaqiyaat sax mu fàtte dugal fa yeneen ci diggante bi su boobaa dafay baamtuwaat wérdoom waaw yooyu daal lañ bëggoon a leeralaat ñu ñëw ci wasifa ma ne dafa fàttaliku ci tariqa bi ponk la mooy ponk ñaareel bi ponk la boo xam ne ponk bu fàttaliku la dafa war taalibe tijaan bu nekk muy jàng wasifa nag ci njëlbeen niñ ko daan jàngee mooy astaghfirullah lañ daan jàng téeméeri yoon salaatu ala nabi bu mën a doon rek moom lañ daan jàng waaye gannaaw gi seen cheikh moo ne mënatuñoo jàng benn salaatu ala nabi du salaatu fatiha juróom fukk rek moo ko watal waaye bu njëkk astaghfirullah téeméer la woon salaatu ala nabi bu mu mën a doon dégg nga téeméer yoon laa ilaaha illallah ñaar téeméer yoon gannaaw gi nag ci la cheikh radiyallahu anhu xoyofal ci mbokki taalibe yi wane ne nañuy jàng léegi astaghfirullah al-azim alladi laa ilaaha illa huwa hayyul qayyum fanweer ñuy jàng itamit ñuy jàng salaatul fatihi juróom fukk maanaam salaatul fatihi la doon moo tax salaatul fatihi ku ko mokkul wasifa wàcc na la ndax moom mënta wéerlu ci salaatul fatihi rek doo ko mën a wécce benn salaatu annabi bu du salaatul fatihi moom wasifa
bokkut ak wirdu lazim moom mun nga koo wattalee beneen salaatu ala nabi bokkut ak salaatu faatiha donte ne salaatu faatiha na mooy gën waaye wasifa moom loolu mënut a nekk moo tax wasifa képp koo xam ne mokkul salaatul faatiha daf lay wàcc ba ngay mokkalee salaatul faatiha kon salaatul faatiha juróom fukk laa ilaaha illallaah téeméer loolu la ko Seydina Cheikh radiyallaahu anhu def léegi nag moom ngay fekk ci jawaahirul tax ñu koy leeral mooy moom ngay fekk ci jawaahirul maani la ngay fekk ci jawaahirul maani mooy astagfirullah téeméer salaatu ala nabi téeméer laa ilaaha illallaah ñaar téeméer jawharatul kamal fukk ak benn loolu ngay fekk ci jawaahirul maani waaye jawaahirul maani ki ko bind mais Seydi Ali Harazim kooku moo njëkk a génn àdduna Cheikh Tidiane gannaaw gi ma ne Cheikh Tidiane dafa dabaatal ci loolu wàññi wasifa bi def ko astagfirullah al-azim alladi laa ilaaha illaa hayyul qayyum au lieu que astagfirullah rek mu def ko fanweer au lieu que téeméer def salaatul fatihi juróom fukk au lieu que salaatu annabi bu moo doon téeméeru mu def salaatul fatihi juróom fukk def laa ilaaha illallah dégg nga téeméer jawhara mu def jawhara fukk ak benn lañ ko daan jàng sax ci jamono Cheikh Tidiane ba mujj gi benn bés Cheikh radiyallahu anhu dafa doon wasifandoo ak mbokk yi ci zaawiya bi muy wasifa ak ñoom ba mu yàgg ñu nekk ci biir zikr si comme ñoom niñ baaxoo di nekk ak di ko wasifa ak Cheikh Tidiane mooy imam bi mooy sëriñ bi mooy njiit li moom mooy commencé ba kenn ñemewut a commencé te commencé wut kenn ñemewut a tamit ekkati sa loxo bu ñu àggee ci jawhara bu mujj bi te Cheikh Tidiane ekkatiwul loxoom moom lañ bàyyi mooy jiitu mooy jiite gaañ ci lépp taalibe yi noonu lañ meloon ak moom duñ ko daan nangoo jiitu ci dara benn bés ñuy wasifa ak moom Seydina Cheikh biñ demee ba àgg ci fukk ak benn jawhara ñu gis ne Seydina Cheikh ñu gis ne ekkatiwut loxoom taalibe yi wëyal continuer moom it mu bàyyi leen waxu leen dara ba mu nekk fukk ak ñaar dégg nga mu soog a tëj ñu ne boobu Cheikh bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam dugg see comme bu amee juróom-ñaari jawhara yonentu day dugg si bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam dugg see Cheikh dafa doon mi ngi bànneexoo taari yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam bi ak leeram gi ba buggut a dagg sax mashhad boobu noonu sedduwaay bu màgg boobu noonu mu bàyyi na noonu rek buggut a tëj mu bàyyi noonu ba mat fukk ak ñaar loolu moo ci indi fukkeeli ñaar bi ba tey kon loolu mooy ponki wasifa yi astaghfirullah al-azim alladi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum gannaaw fatiha a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim fatiha astaghfirullah al-azim alladi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum nga teg ci dégg nga salaatul fatihi juróom fukk nga teg ci laa ilaaha illallah téeméer laa ilaaha illallah boo demee ba bi ko téeméeral nga tëjee ko muhammadun rasulullah alayhi salaamullah dem ci jawhara dégg nga jàng ko fukki yoon ak ñaar waaw bu fekkee yaa ngi ànd ak laab boo àndut ak laab boo fekkee yaa ngi ànd ak njàpp fekkee àndook njàpp da ngaa tiim nga wattee ko salaatul fatihi ñaar fukk kon loolu mooy wasifa nag dafa nekk loo xam ne képp kuy tijaan ma ne waroo koo caaxaane ndax Seydina Cheikh radiyallahu anhu musu koo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu musta caaxaane wasifa am na kenn ci taalibe yi xisatu diig xisa bi ñuy wax xisatu diig ñëpp xam nañ ko ñi miin téere tariqa bi yëpp xam nañ ko ndax dafa tawaatur dafa rot na lu bëri ñëw na lu bëri ci baamtu na lu bëri ci téere tariqa bi lu mel ni ay ñoom Bughyatul Mustafida lu mel ni ay ñoom Ifadatul Ahmadiyya dégg nga lu mel ni ay ñoom Kawkabul Haaj yi yëpp dégg nga baamtu na fa ak ci yeneen mooy xisaay seq gi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa am benn taalibe boo xam ne daan ñëw di wasifa si mu toog benn jamono toog ñaari fan ba ñett gisul waa ji mu ñëw di ko seet si bi mu ñëwee mu ne ko won ko ne ko daal moom dafa xaw a tawat waaye daal Cheikh gis na ne kii tawatam bi daal taxut waxta tere nit ñëw wasifa daal
ay bopp yu métteeg yooyu noonu nga xam ne terewu koo liggéey biir këram mi ngi jug di déplacé dem fii di te man dama koy wax gaañu may leen feebar yooyu daal ku ko ci am di seet ba xam war ngaa wasifa ji wala waroo wasifa ji da ngay nattalee nga ne buñ ma waxoon ne ma su ma ñëwee ba ci jumaa ji saagab xaalis mu ma fay xaar ndax danaa mën a dem bu fekkee mën ngaa dem rek war ngaa mën a dem wasifa fekkee mën ngaa dem rek buñ la waxoon loolu fekkee mën ngaa dem rek mën ngaa dem wasifa man loolu laay wax gaañu man waaw waa ji bi Cheikh na ñëwee gis ko ci xaal bi mu nekk Cheikh xam ne kii li ko teree wasifa ji daal dëgërul mu ne ko dama lay nettali benn xisa man damaa toog lu yàgg gisuma la ma ñëw di la seesi xam nga Cheikh radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane noonu la daan def bu toogaan bu mu yàgg mu gis taalibe yi am na kenn koo xam ne te toog na ñaari yoon ñetti yoon ñëw wasifa te daan na ñëw dafay dem seeti ko seet kii li ko téye lan la radiyallahu anhu noonu daan itteewoo mbir taalibe yi bi mu ñëwee mu gis ne kii daal di ko teree wasifa ji lu oyof la du lu kii bi mu ko seetee ba xool ko bu baax ba seetlu ko ba xam ne kii li ko teree wasifa daal du oyof la mu ne ko dama lay nettali benn xissa moom na daf daan yaree ci xissa moom si na Cheikh daf daan yaree ci xissa mu ne ko dafa am benn waay joo xam ne dafa amoon ak seq gi moo ko daan guddi muy jug di def naafilaam yeeg weddoom yi war a def ak julli fajar ak yooyu noonu benn bés waa ji génn tënk seq gi balaa seq gee génn bi mu ñëwee mu fàttee tënki seq gi tëdd nelaw far biddanti ndax seq gi yeewu ko ci ba jour boobu noonu bu waaj a xëyee ne nañ ko indi seex gi ñu indi ko mu gis ñu ko teg mu ne ko yow benn guddi rek lañ la tënk rek nga bàyyee tudd yàlla yow daal rek tëfli ko waa ji nag dégg li ko si na Cheikh bëgg a wax mu daal di sukk nag ndeysaan di toroxlu naan ko man maay seex gi noonu naka noonu la Cheikh am na ay mag ci mag yi tariqa bi ñoo xam ne toog nañu ay jamono ñëwuñ ci zaawiye bi wasifa si ba mu nemee ko loolu mu dem seeti leen ba mu ñëwee fekk leen daal ñoom it li leen tere wasifa dëgërul mu laaj leen yéen leen tere wasifa fan yi ñu ne ko ñun dey zaawiya bi dafa xaw a sori te fan yi daal suñu yaram neexul noonu wax daal mu ne leen bu ngeen xamoon xiw wi nekk ci tariqa bi xiw wi nekk ci wasifa wallahi bu ngeen raam di ñëw sax da ngeen ñëw waaw bu ngeen xamoon li nekk ci wasifa bi ci xiw li nekk ci wasifa ci xiw wasifa li ci nekk ci ay xiw bu ngeen ko xamoon bu ngeen ni raam di ñëw ci zaawiya bi wasifa si sax da ngeen raam ñëw wasifa si loolu leen Cheikh radiyallahu anhu naka noonu am na ci ñaax gim daan ñaax taalibe ci wasifa pour ñu bañ koo caaxaanee leetar boo xam ne bindoon na ko kenn ci taalibe mi ku ñu wax Sidi Mahmoud ni Tunsi kooku ci mag ñi la bokk ci magi tariqa bi la ci taalibe cheikh yu mag yi la bindoon na cheikh leetar di ko laaj yenn laaj bokkoon na ci wasifa cheikh di ko tontu mën nañ xaar ñu jàng ko pour barkeelu ci si na cheikh radiyallahu anhu wax ko ci leetar bi boo demee ma ngi ca muxtaaraat min rasaili si na cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne seeti cheikh Tidiane bi ñuy wax Sidi Mahamad Kabir jazaahullahu xayran moo ko dajale mu ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ba'da hamdillahi jalla jalaaluhu wa azza kibriyaa'uhu wa ta'ala izzuhu wa taqaddasa majduhu wa karamuhu yasilul kitaabu ila yadi habibina wa safiyina sayyidi mahmudin at-tunisi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd fasma' jawaaba ma sa'alta anhu min as-su'aalati amma al-wazifatu fa uhazziruka tahziran shadidan min tarkiha wa taarikuha min ashaabina yafuutuhu xayrun azimun la yunjabaru lahu fawaatu zalika alxayri aslan illa annaka in wajadta zikraha maa alfuqaraai fa huwa afdalu wa aclaa wa in lam tajid alfuqaraa fazkurha waxdaka wala tatrukha xatta yowman wazkurha marratan bayna alleyli wannahaari wa man wajada zikraha maa alfuqaraai wa zakaraha waxdahu axta alsawaaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gannaaw bu mu tuddee yàlla bu mu tàmbalee ci bismillah rahmaani rahiim julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg yàlla ci màggaayam dégg nga ak ci kaweem ak ci teddam dégg nga dégg nga sellal ko ci lépp lu manqué dafa wax ne leetar bi mi ngi jëm ci loxo suma soppee dégg nga ki nga xam ne mooy Sidi Mahmoudin Tunsi mu nuyu ko nag gannaaw bu mu ko nuyoo mu ne ko déglul tonti dégg nga li nga laaj mu tukkee ci laaj yi tontu benn ci laaj yi amal wazifatu
wasifa moom laal wasifa fa uxaziruka taxziran shadidan min tarkiha maa ngi lay wattandikuloo gu tat ci nga bàyyi wasifa mu ne ko wa taarikuha min asxaabina yafutuhu xayrun azimun képp kuy bàyyi wasifa ci suñ taalibe yi suñu àndandoo yi kuy bàyyi wasifa ci suñu àndandoo yi na xam ne xiw rëy wu màgg faat na ko laa yunjabaru lahu fawaatu dalika alxayri aslan mu ne ko te kenn mënu koo dabaatalal dégg nga boobu xiw kenn mënu koo dabaatalal kuy bàyyi wasifa ci suñ taalibe yi xiw dana ko faat xiw wu rëy te kenn mënu ko mën a dabaatalal mu ne ko waaye nag yow bu fekkee ne mën ngaa wasifa ànd ak mbooloo mi moo gën wasifa ànd ak mbooloo moo gën ndax wasifa mbooloo sart la ci bu fekkee ne nag fi nga nekk amul mbooloo mu fa nekk dégg nga moo xam ne mën ngaa wasifandoo ak ñoom su boobaa nga wasifa yow kenn waaye daal li wóor te wóor mooy bu ko bàyyi mukk bu benn bés romb lu dul ne jàng sa wasifa bi moo xam am nga mbooloo nga wasifa ak ñoom moo xam amoo ko nga wasifa yow kenn waaye daal moom wasifa moom bu ko neenal moom mu ne ko na nga ko jàng benn yoon ci guddi mbaa nga jàng ko ci bëccëg gi képp koo xam ne mën naa wasifa ci bépp tijaan boo xam ne mën naa wasifa ànd ak mbooloo mi mu dem wasifa moom kenn na xam ne wasifa juum na naka noonu leetar boo xam ne bindoon na ko ay taalibeem moom Cheikh na Tijaani taalibeem yu nekkoon dëkk bu ñuy wax Aqmar lam leen wax ci leetar ba tamit lu mel nii la daf ne leen wa amma al wazifatu fa marratan waxidatan bayna al yawmi wal laylati ayu waqtin amkana al ijtimaau fihi in kaanat fi l maxalli jamaatun wa amma al waxidu fa bi ayi waqtin shaa wal ijtimaau laha fi l jamaati shartu sixatin wala budda minha li ahli l baladi fa in tarakuha rasan bi xaysu la yajtamicuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an tariqati Cheikh Tidiane wax waa Aqmar ay taalibeem yu fa nekkoon ne leen wasifa benn yoon la ci bés moo tax ñi wasifa ñaari yoon il faut ñi ràññale ban moo ciy farata gi ndax wasifa benn yoon rek moo ciy farata kii wasifa ñaari yoon waxuñ ne wasifa ñaari yoon baaxul waaye nag benn bi moom naafila lay doon benn bi mooy nekk farata te comme lu mel ni Fass ñoom dañuy wasifa ñaari yoon dañuy wasifa suba ngoon waaye ñu bëri ñu jàpp ne wasifa boobu ñaari wasifa la wasifa bi du ñaari wasifa benn wasifa la lu tax benn wasifa la ndax Fass ñii ñëw di wasifa si suba si bokkut ak mbooloo mi ñëw di wasifa ci ngoon ñii ñëw di wasifa suba si waxtu ngoon wasifa ngoon daf leen fekk seen place liggéeykaay yi dégg nga ñoom ñu dajee ñoom ci suba teel gi ñëw julli ci zaawiya bi suba bu ñu jullee pare toog wasifa dem ñi wasifa si ngoon nag ñoom tamit ñoom mooy ñu nekk ci barab ba ñu dëkkee ci barab ba dégg nga noonu lañ koy organiser am na dëkk yu leen roy ci loolu nit ñi yaakaar ne nag wasifa ñaari yoon fekk du ñaari yoon du ne même mbooloo mi ñoom ñooy wasifa suba ñëwaat wasifa ngoon du loolu dégg nga te su fekkoon ne tamit dañ koy def war nañoo ràññile itamit ban moo ci seen farata ndax wasifa moom benn yoon la ci bés bi loolu la Cheikh Tidiane di wax waa dëkk bii di Aqmar waaw mooy leen wasifa benn yoon la ci bés bi moo xam ci guddi gi la bëccëg gannaaw bi nga waxtu wasifa mooy bi nga jullee suba diggante bi nga jullee suba ba julli gaye am na ñu wax ne julli gaye ba fajar di xare waat diggante boobu yëpp ni mën na cee wasifa mbooloom Tijaan daal mu ne ci barab war nañoo organiser seen bopp ci journée bi seet waxtu woo xam ne ñoom ñëpp la arrangé ñu ci dajee di wasifa waaye daal moom ñàkk dajee di wasifa ci mbooloom Tijaan moom loolu baaxul loolu mën naa dagg nit ci tariqa bi te loolu la Cheikh Tidiane di wax waa Aqmar mu ne leen Cheikh Tidiane wax waa Aqmar ne leen wala ijtimaau laha fi ljamaati shartu sixatin dajee ngir wasifa ci mbooloo loolu charte bi wéral la mooy tax wasifa bi wér wala budda min haali ahlil baladi te waa dëkk bu nekk faw ñuy dajee di wasifa waaw fa in tarakuha rasan bi xaysu laa yajtamiuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an tariqati mu ne buñ ko bàyyee nag ma xam ne ni sax ñoom dañuy dajee di wasifa dëkk boo xam ne ay tijaan dañ faa nekk te duñ dajee jéem a organiser seen bopp di wasifa benn bisa di wasifa mbooloo mu ne boobaa ñooñu moom boobaa génn nañ tariqa bi te lu mel noonu la wax ci laazim yi tamit la wax ci zikru jumaa yi tamit kon wax ji boo demee ci
Jawahir Rasail lu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi koy feddaliwaat ndax boo demee ci risala al xamisa min al wasaaya lettre juróomeel ci dénkaane yi page 15 ci Jawahir Rasail boo demee da nga fekk Baay radiallahu anhu muy dénkaaneem yooyu nga xam ne waxtu bu ne mu ngi koy feddali te mooy topp ndigal yi ak bàyyi tere yi ak sàmmwante ak waxtu julli juróom ci mbooloo ci ànd ak laab dégg nga ànd ak laab te di ko dégg nga daf cee teg waxtu bu nekk wasifa ak mbooloo moo tax ma ne wala ijtimaau lil wasifati ma al ixwaani wa shartuha al jamaatu wa man tarakaha aw tarakaha ma al jamaati faqad inqata an tariqati wal iyaazu billahi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy wax di feddali waxi Cheikh Tidiane ji mu ne dajee ngir wasifa ak nag mbokk yi dégg nga loolu li war la ndax mbooloo charte la ci wasifa ci mbooloo ma loolu charte la ci wasifa wa man tarakaha képp ku bàyyi wasifa aw tarakaha ma al jamaati wala nga bàyyi wasifa ànd ak mbooloo faqad inqata an tariqa loolu képp ko def dagg na ci tariqa bi waaye yaasu billah mu ne yan ñu yàlla musal ci loolu dégg nga ba tey ci lettre bu nekk ci kanamam mooy lettre juróom-benneel ci dénkaane yi ba tey tamit radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim mu ngi ci waxal loolu lettre mi daanaka lettre boo dem da nga gis mu koy feddali ba mu bu dénkaane ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu dégg nga ak itteewoo yàlla soxla woo ko bàyyi lépp lu dul moom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu wattu waree fi sharia yi dégg nga sàmmwanteeg xaqi borom bi di ko matal mu ne rawatina nag julli juróom ci sàmmwanteeg ay chartam ak i waxtoom ci mbooloo mi da ci teg wal awraadu lazimati li tariqati ak werdo yi nga xam ne werdo lazim la werdo suba ngoon lazim la dégg nga nit daf ko war a taqoo du na daf lay neex nga def mu naqadi la nga bàyyi wasifa lazim la nit daf ko war a taqoo du na daf lay naqadi nga def mu neex la daf lay neex nga def mu naqadi la nga bàyyi zikru jumaa yi tamit noonu moo tax Cheikh Ibrahima wala awraadu lazimati li tariqati ak werdo lazim awraad yi nga xam ne ñooy awraad yi nga xam ne ñu war a taqoo la ci tariqa bi wata akkadatil wasifa te wasifa moom lu feddaliku la moom ci yooyu moom dafa feddaliku waaw mu ne wa shartuha al jamaatu shartu wasifa mooy mbooloo fu man faala bi nafsihi ma imkaanil jamaati lam teg fii képp koo xam ne man dégg nga dafa wasifa moom kenn te mën a am mbooloo loolu du ko doy wa biha qiwaamu tijaaniyati li mari te ab tijaan pour ak tijaan yetoom taxaw pour ñu ne kii tijaan la dégg nga lii saxal ak tijaan yetoom daal mooy muy wasifa di ànd ak mbooloo muy wasifa ci mbooloo loolu mooy tax ñu ne kii tijaan la fa man lam yaxfaz ma dukira fële sa bi tijaan yi mu ne nag lii ñuy wax nii nag képp koo xam ne wattu wante wut ak li ñu wax wattuwu ko dégg nga di ko jëfee du tijaan waaw du tijaan loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax kon ci wasifa nag boo ñëwee ci mbooloo mi di ko def teewee ubbee gi noonu la bu fekkee teewoo bañ koy ubbi buñ la rawee lañ la rawee da nga ko war a indi da nga koy indi soog a tëj waaye doo ñëw gaañi tëj nga tëj ànd ak ñoom te fekk yow dañ laa raw liñ la rawee da ngay seet lan la da nga koy xool nga indi ko ñëw nga fekk gaañi ci jawhara boo paree compter seet ñaata per nga am nga dellu ca commencement ba jàng fatiha jàng astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal qayyum fanweer jàng saati fatiha bi juróom fukk jàng laa ilaha illallah bi seet li nga xam ne ni moom lañ la rawee ci jawhara bi nga indi ko bu fekkee ne noonu dafa am lu ñu la raw ci laa ilaha illallah tamit noonu bu fekkee dafa am lu ñu la raw ci saati fatiha bi noonu bu fekkee dafa am lu ñu la raw ci astaghfirullah istighfar al-qayyumiyya bi tamit noonu li la raw daal buñ tëjee bu gaañi tëjee yow da ngay départ dem ci commencement ba indi li nga xam ne moom lañ la rawee yëpp soo ko mën a tëj yow njuumte ci wasifa nag moom imaam moo koy yenu charte yi ñu waxoon ci lazim nag yëpp moom mooy charte wasifa bi lenn rek lañ utee mooy lazim dañ laa waxoon ne la da nga koy yelu booy werdu bi boo koy jàng da nga koy yelu da nga koy wax ci suuf doo ko bidal ci kaw lazim werdu suba ngoon da nga koy yelu doo ko bidal waaye wasifa moom charte bi mooy da nga koy bidal wasifa charte bi mooy da nga koy bidal lazim yi tamit dañ laa waxoon ne da ngay beru yow kenn moo ci gën
wasifa moom mbooloo mi moo ci gën kon yooyu lañ ute waaye su dul loolu seeni charte sixa benn la charte yu wéral yi benn la laabi xadas laabi xabas dégg nga ñàkk wax benn baat dégg nga ak sitru awra dégg nga ak sitru awra ak yéene kon ñoo ko bokkale charte kamaal yi tamit yëpp noonu la ñoo ko bokkale yi nga xam ne dañ ko sib ci lazim te jàngale woon nañ ko yiñ tere yiñ dagan yëpp ñoo ko bokkale jàngale woon nañ ko dégg nga kon loolu maanaam ñu bàyyi ko ñu bàyyi ko xel bu baax naka noonu tamit ñu ñëw ci lazim ñu ñëw ci zikrul jumaa kon zikrul jumaa moom it lu feddaliku la ci tariqa bi gannaaw takkusaan ci bësëb ajjuma war na bépp taalibe tijaan war goo xam ne war gu feddaliku la dégg nga boo xam ne du ko wàcc mukk ajjuma ju jot gannaaw takkusaan su amul ngant loo xam ne sharia nangu na ko amul ngant yi ñu wax mu def zikru jumaa bu amee ngantal mbooloo lu mel ni koo xam ne dafa feebar boo xam mënut a teew wala mu amee ku feebar bu métti boo xam moom rek moo ko yor amul ku ci mën a uutu moo xam yaayam la moo xam doomam la moo xam soxnaam la moo xam daal koléeram la moo xam daal amee na daal ku feebar wala muy moom wala muy ku amee ngant comme jigéen ñi gis règle yu doon te jigéen ñi sax moom lajee pour wasifa ak zikru jumaa yi dañ leen ko teggil ndax Cheikh Ibrahima am na benn lettre am bu wax ne wa aleykum bil ijtimaa lil wasifati ar-rijaal lin nisaa na ngeen di teew ci wasifa góor ñi nag laa wax waxuma jigéen ñi dégg nga moo tax wasifa jigéen bu ci teewee tamit du ekkati baatam dafa koy jàng ci yelu dégg nga loolu moo tax sax jigéen mbooloom jigéen bu ñu toogoon benn góor neew ci biir nekk ci ñoom maanaam fukki jigéen tey ji bu ñu toogoon benn góor nekk ci seen biir bu jàngee wasifa bu ñu wasifa ndooyee moom góor ga amul wasifa mbooloo parce que jigéen ñi wasifa waru leen wasifa ci mbooloo kon laa bëgg wax wasifa war na leen waaye waru leen ci mbooloo léegi kon zikru jumaa ma ne lu war la war goo xam ne ni du wàcc mukk taalibe tijaan bi gannaaw tàkkusaan ju jot ci bésab ajjuma buñ jullee tàkkusaan ba toog lu mat waxtu taalibe tijaan bu nekk war naa dem bu fekkee dëkk ba mu nekk am na mbooloom tijaan mu fa nekk di def xadara jumaa war naa dem teewe ko bu fekkee moom kenn la dafa ne ci dëkk boo xam ne benn tijaan nekk fa buy def xadara jumaa mu war faa teew boobaa moom na ko def moom kenn ni mu ko defee moom kenn mooy bu jàngee fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim jàng fatiha jàng astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum jàng ko dégg nga ñetti yoon jàng saatul fatiha ñetti yoon commencé la ilaha illallah la ilaha illallah ci mustalax bi nga xam ne moom la ko xamee tom bi nga xam ne moom la ko mënee jàngee mu leer en tout cas daal li ñu bëgg rek mooy na jàng baat yi leer nañ génne baat yëpp xaraf yi yëpp génn dégg nga mu bañ cee gaaw goo xam ne dafay yàq baat wala muy juum mu teelu ko bu jàngee laa ilaaha illallaah ba mu mat junne yoon baax na su matee junne ak ñaar téeméer tamit baax na su matee junne ak juróom-benn téeméer foofu la yem du ko passé junne ak juróom-benn téeméer du ko passé fekkee kenn kuy jàng la fekkee mbooloo mi nga nekk nag moom doo amul lim waaye moom dafay taqalantoog soowu jant waaw moom zikru jumaa dafay taqalantoog soowu jant bu jant bi di soo rek dañu war a arrêté tëj julli timis
dégg nga kon bépp tijaan daal gannaaw takku saani ajjuma war naa dem def zikru juma dégg nga bépp taalibe tijaan loolu war na ko war naa teew zikru xadratu zikr xadratu jumaa dégg nga charte yi ñu wax yi nga xam ne ni moom la ñu waxoon ci werdo yi wax ko ci wasifa bi moom ba tey moom mooy charte yi rek charte sixa yi charte kamal yi dégg nga charte sixa yi charte kamal yi lu dul ne moom bu commencé li ñu wax léegi bu demee bay tëj dégg nga dafay tëjee sayyidina Muhammad rasulullah alayhi salaamullah dégg nga inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman bu paree ñaan soxlaam yi su paree jàng fatiha benn yoon jàng saatu fatiha ñetti yoon moo koy tëj su paree ñaan julli timis yenn yi ci xew léegi nag di dóor ay dën nag yooyu bokku ci di dóor ci suuf bokku ci di rab yi di ko defee ci façon boo xam ne moom da ngay toog dal ekkati sa baat ci kaw di zikkar di ko tartil dégg nga di ko wëy yenn wëy ak di ci boole tëgg ak di ci boole yenn yooyu yëpp bokku ci waaw yooyu yëpp bokku ci gaa ñi nag fi mu ne nii am na jamono yi am na ñoo xam ne yokk nañ ci yu bari waaye yooyu ñu ci yokk yëpp yooyu ñu ci yokk yëpp dégg nga bokku ci waaw moom daal ni ñu koy defee fii fekkee ñun waa Madina yi ni ñu gisee daal waa Madina di ko defee noonu daal la di koy waa Madina bàyyi gii di defee moom dégg nga noonu daal la noonu la waaw ni ko mag yi dëkk bi ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahima yara boppam te ñu ngi ci ba tey di defee ni lañ gis ñi melokaan bi ñuy melloo ci waxtu ci zikru juma ak ci wasifa noonu rek la waaw noonu rek la ku leen roy doo fa xastalu moo tax nañ leen roy ci loolu yeneen yi ci am nag moom daanaka yooyu yëpp daal ay ëppal laag ay bokk ci daal waaw bokk ci charte zikru juma nag mooy mbokk yi mooy nga am ay mbokk yoo ko def ak bu fekkee ne am nga ñoo ko defa ban ak ñu bidal ko ak géew loolu mooy charte mooy charte yi mooy nga am mbooloo moo ko def ak mbooloo mi tamit ak ngeen bidal ko wax ko ca kaw di ko jàng ak ngeen géewal ko yooyu mooy charte yi comme ni nga xamee ne loolu itamit mooy charte wasifa mooy charte la ci wasifa comme ni nga xamee ne wax naa leen lépp luy charte ci wérdu lazim bi rek dafay nekk charte ci wasifa bi dafay nekk charte tamit ci zikru jumaa waaye nag li ñu utee mooy lazim moom da ngay yelu waaye nag wasifa ak zikru jumaa moom doo yelu da ngay bidal ci kaw lazim da ngay wéet waaye nag wasifa ak zikru jumaa moom doo wéet lu dul da nga am gànt lu dul da nga ñàkk am mbokk yoo ko defandoo rek ci ngay soog a wéeg léegi nag ñaar ñoo xam ne dañuy wasifa wala ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci barab di zikru jumaa mën naa nekk ñoo dañ ko jàppee mbooloo waaye ñoom ñaar duñ toog jàkkaarloo dañuy toog dend dañuy toog leroo xam lañ koy wax ci wolof dañuy toog comme ni ñu toogee bu ñuy julli daal ñaar ñu doon julli tey ji maanaam ñaar ni tey bu ñu doon julli ni ñu toogee ñu ñaar jublu penku noonu la ñuy fekkee ñaar nit noonu la ñuy toogee maam Xaaj Abdullah radiyallahu anhu ñu ko laajee ne ko ñaar nit bu ñu toogee di wasifa ni ñu toogee dafa wax ne duñ jàkkaarloo dañuy toog leeroo ni dañuy toog dend nii ñoom ñaar ñëpp ñu jublu penku def seen wasifa wala ñu def seen zikru juma dégg nga bu dee ñett la moom ñu tàqalikoo lal seen mbalaan def li ñuy def waaw kon mën nañoo yemagum fii bu ñu amee luñ ci yokk darsu bii di ñëw incha allah ñu yokk continuer soo continuer lii daal lañu waxoon ne yi bëgg nañ cee taxaw bu baax pour leeral ko lu ci leerul yi tamit taalibe yi mbokk yi mën nañu koo laaj incha allah xamal dañ leen ko wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun